سيدي أحمد التجاني واي دفلني واي نمك الشيخ سيدي أحمد التجاني أنا سبي دفلني واي كل قد ما أبوه بكلايا شلت تجان ليتم بالعين المنايل هلودني بالمزايا والمنايل هلودني بالمزايا المنايل يوم شيخ صدفة والمسجد والمنايل تتسمى بالمزايا
Khalifa Babacar Sy jël na ndam la Cheikhul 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 Khalifa Babacar Sy jël na ndam la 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 Khalifa Babacar Sy jël na ndam la Babacar Sy jël na Babacar Sy jël na Cheikhul Khalifa Babacar Sy jël na ndam la Khalifa Babacar Sy jël na ndam la waaw waaw Khalifa Babacar Sy jël na Khalifa Babacar Sy jël na Mam Mansour mooy baayu Sëñ Mbay Mansour waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di ziar bu baax a baax sama mbokk yi sama xarit yi soppa yi am di jàmm yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen màggal ci bis bi di leen ñaanal weeru ko jàmm di leen ziar lu bare bari di leen ñaanal jàmm ju bëri itam te koy sàkku ci yéen di leen baalu àq bu baax a baax fa tabarakallahu mu mel ni nii lañ ko waxee woon à chaque fois nii lañ koy defee comme niñ ko waxee woon rek weeru koor gi yëpp bu soobee yàlla nii lay demee bu ko defee rek dañuy daal di enchaîner comme que gars yi min nañ affaire yi léegi bu ko defee rek comme ni ñu koy waxee rek ñu partagé ko mu bañ a yem si ñun rek yeneen nit yi tamit mën see jëriñoo waaw jël ñoom itam seen suukaru koor fa tabarakallahu ñu leen di jaajëfal daal mu mel ni tey nag dinañ am benn gan bu spécial ñu koy wax Ibrahima Ndiaye Garmi fa tabarakallahu nabiyen bu mag boobu ñu ngi koy jaajëfal xam naa incha allahu rabbi si kanam tuuti dina dugg présenté wu wax leen programme am bu mag boobu di xewee Unité 5 incha allahu rabbi ñu daal di teg benn soom rek te barkeelu ci rek ndax moom it waaw bu ko defee rek fa tabarakallahu ñu daal koy teg te déglu ko incha allah di leen jaajëfal yéen ñëpp nag di leen jaajëfal bu baax a baax a
di invité léegi rek mu rejoindre ñu incha allahu rabbi mu yëgal leen programme bi waaw ko defee incha allahu rabbi xam naa léegi rek waaw. أنت المعين وأنت المستعان وأنت المستعان في الأمر خلق يا خذ يا حسن يا مولاي يا وزر يا منتهى أقرب الله أنت المعين وأنت المستعان يا شريف شيخ تيجان شريف في الأمساء يا خذ يا حسن يا مولاي يا وزر يا منتهى أمرني بالله سبينكم بي فلمتني ألف سنة عبيرا وحدكم ما حلب وإذا سبيت عبيرا وحيدك سنما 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 حلب وإذا سبيت سنما حلب وإذا سبيت عبيرا وحيدك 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 حلب وإذا سبيت عبيرا وحيدك سنما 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 حلب وإذا
Let's
seenum may dafa jiital neexoon seenum may dafa ànd ak mayam yoo day may dafa ànd ak mayam yoo day may dafa ànd ak mayam yoo day may subu jiital ñu topp ca ñun bu ñu jàppee may jàllaloo may bu ñu tiitee mu wàllaloo may ba ko woowee mu wuy si la may bu ñu jàppee may jàllaloo may bu ñu tiitee mu wàllaloo may ba ko woowee mu wuy si la bu ñu jàppee may jàllaloo may bu ñu tiitee mu wàllaloo may ba ko woowee mu wuy si la bu ñu jàppee may jàllaloo may bu ñu tiitee mu wàllaloo may ba ko woowee mu wuy si la gi mu si ak may jàllaloo may yóbbaaloo gi mu si ak may jàllaloo may yóbbaaloo gi mu si ak may jàllaloo may yóbbaaloo Kawsara ay ñu naan Kawsara go mandi Kawsara ay ñu naan Kawsara go mandi Kawsara ay dane du ko Kawsara go mandi Kawsara ay ñu naan Kawsara go mandi Kawsara ay ñu naan Kawsara go mandi Kunaan ay wagale no kunaan ay wagale no ay kunaan ay wagale no kunaan ay wagale no kunaan ay wagale no kunaan ay wagale no ay kunaan ay wagale no kunaan ay wagale no kunaan ay wagale no kunaan ay wagale no ay kunaan ay wagale no kunaan ay wagale no gila la kon kuni di bul ati ko moy ababaka bëgg xam kooku mooy sama bëgg la kon kuni di bul ati kooku mooy sama bëgg la kon Ndakaaru ge kooku mooy ababaka sagan ci Babacar bunu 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 sagan ci Babacar ku ko def soro dem bala bunu sagan ci Babacar ku ko def Cheikh ci dem bala bunu sagan ci Babacar ku ko def Sëñ Adam bala bunu sagan ci Babacar ku ko def Simba dem bala bunu sagan ci Babacar ku ko def Maodo dem bala bunu sagan ci Babacar nitu Yàlla akub sëriñ daa bokkul sa féete nitu Yàlla akub sëriñ daa bokkul sa féete ay bunu sagan ci Babacar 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 bunu sagan ci Babacar ku ko def Sora dem bala bunu sagan ci Babacar ku ko def Cheikh ci dem bala bunu sagan ci Babacar ku ko def Sëñ Abdou bala bunu sagan ci Babacar nitu Yàlla akub sëriñ daa bokkul sa féete nitu Yàlla akub sëriñ daa bokkul sa féete ay bunu sagan ci Babacar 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 àndandoo bi neex na fa may àndandoo bi neex na fa may àndandoo bi neex na fa may takkaloo bi sof na fa may yal na Yàlla xoole nga may sunu ngëm di yóbbu ko Seydi Mbaye Sy la tëral nañ ci jaar tabañ di fasal Seydi Mbaye Sy la tëral nañ ci jaar tabañ di fasal yal na Yàlla dolli sagal xadaram te wettali ko nañ di ñaan waa xadara Yàlla dootu fay sutura nañ di bay daaw di walaay nañ di bay defoon de yalaay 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 nañ di bay defoon Alan Mandibo, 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 defoon Alan Majusi, defoon Alan Mandibo, defoon Alan Majusi, defoon Alan Majusi, defoon Alan Derota, defoon Alan Nene, Novina, defoon Alan Nene, Novina, bulen ko faate di ñaanal Xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa ji bootoon njaboot gi Maodo si bootoon xale yi juddu si ginnaaw Mbay
ji suñu mbay te mbay lanu gëm xale ba ca waaj ni mooy maamam bur yàlla moo ko jàkkleel leen ko fàtte di ñaanal li fa mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi bootoon njaboot gi Maodo si bootoon li juddu si ginnaaw mbay ji suñu mbay te mbay lanu gëm xale fa tabarakallahu gars yi mu mel ni mi ngi noonu ñi lañ ko waxee woon macha allah bu mel ni bëggoon nañoo invité suñu benn xarit suñu mag suñu soppee suñu mbokk di Ibrahima Ndiaye Garmi waaye mu mel ni connexion bee ko mayewul fa tabarakallahu Haji Mor Diop ñu ngi lay ziar yow itam ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax yéen ñi seetaan yëpp ñu ngi kontaan ci yéen Ndiaye Baba ñu ngi lay ziar yow itam ñu ngi lay ziar bu baax Gora Gueye ñu ngi lay ziar Cheikh Fall ñu ngi lay ziar bu baax Haji Magay yow itam ñu ngi lay ziar bu baax de yow yaay sëriñ bi waaw del def ñaan bu baax a baax a baax ñi seetaan ñëpp ñu ngi leen di ziar waaw Moustapha Kane maa ngi lay ziar yow itam Xaar Gueye waaw yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax Haji Matar Mbecc ñu ngi lay ziar waaw gis nga waaw del dolli ñaan rek waaw del dolli ñaan rek incha allahu rabbi ma dara ndaanaan maa ngi lay ziar yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax soo doot caatu yaayam yow itam maa ngi lay ziar bu baax waaw nii kese lañ ko bëggee woon xol yi sedd te macha allahu rabbi comme que ne ngeen xol yaa ngi sedd rek waaw duñ ko mës a arrêté bu soobee yàlla yow waaw maa la soppal sama bopp yow itam may lay ziar bu baax a baax a baax tàggatu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may lay ziar bu baax a baax a baax Haji Mansour Sow may lay ziar bu baax Amben Ndiaye sama mag sama soppe sama xarit may lay ziar bu baax yow itam waaw maa la gën a kontaan foofu yàlla xam na ko maa la gën a kontaan Guèye Samba maa ngi lay ziar Amadou Wade may lay ziar bu baax a baax a baax Fatou Guèye Sène suñu yaay booy boobu ñu ngi lay ziar bu baax a baax yow itam ñu ngi lay ziar bu baax kii nag suñu magu bopp la suñu xarit suñu soppe Misane Diagne waaw moom moo ñu jël rek appowal ñu boppam ñu ngi lay ziar lu bari yow itam ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax Abdoul Aziz Guèye maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax Pape Niang maa ngi lay ziar Lamine Fall maa ngi lay ziar Pape Nabi maa ngi lay ziar yow itam fa tabarakallah mu mel ni lii lañ fi indi woon tey rek ñu daal di fi yemale émission bi rek ba suba ak jàmm incha allahu rabbi di kontaan ci yéen ñëpp nag di kontaan ci yéen ñëpp waaw kuñ fi limbul rek mu xam ni waaw xel yee matul ko defee rek yàlla na yàlla nangul suñu koor rek incha allahu rabbi waaw ñu partagé ko rek gars yi bu mën see jot fa tabarakallahu ñi ko seetaanul fii tamit ku ko bëgg a seetaan via YouTube incha allah bu duggee YouTube bu bindee la Ramadan de Abdoul Aziz Mbaj dina ko gis incha allahu rabbi ñu ngi leen di jaajëfal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh